mook sëñ mag bi ñoo bokk mbusoobe moo tax mu daa wax aw ma raw ñëpp gën leen jubóogi yàlla ku dul sëñ Abdou Xaadir maa la gën a jege sëñ Bàmba daana ko wax ku dul sëñ Abdou Xaadir maa la gën a bokk maa la gën a jege sëñ Bàmba maa la gën a jege sëñ Bàmba waaye yooyu yëpp mu jël ko nag yooyu ko yàlla jox yëpp teg ne doon muritub sëñ Touba bu bëgg sëñ Touba di ko topp yàlla may ko mu fekk fi sëñ Touba maseere ci kanamam loolu moo ko Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim yàlla leen ko peegal nga xam ni sëriñ bee leen jox borom daaru dem géej ñëw ñu jébbalu ci moom nekk ak moom daaru mën naan mu départ jëm gànnaar ñu départ jàng gànnaar wax naa la keroog fii ci benn jotaay ni la moo leen wax ni mboolem téere yi ma wut na ngeen ko jël yóbbu ci ca dal ba xaraf wu ci nekk téere bu ci nekk xaraf yu njëkk ci ndejoor ba ci mujj ci càmmoñ na ci seen bët dal gaaw a mokkal gi bañ a fàtte gi maa ko gàddu ñëw ci yéen jolof ñu koy tarbiyu di bind di takki néeg di bay di joxe ci yéen dañu faa tarbiyu ni murit yi def lañ def sëñ Tuubaa ba pare ëppalee leen di doom gi mook sëñ Mor Moustapha njaareem ñëw daaray kaamil ji njëkk am ci njaareem da cee bokk moom sëñ Mor Moustapha Mbàkke bokk ci juróom-ñaari at gannaaw ba la leen sancloo seen dëkk yi nii de xusnu ma ab ñu nekk fa ndax da leen waxoon na doon fof bu jumaa ji pare bu jumaa ji noppee da ngeen fa mën a bàyyi koo di jullee si waaye yàlla di ko peegal ba moom ndekete moom mooy yeggali jumaa ji damay wax ni waxfir liman banaw binaa ahar rafia waxfir liman amarahum bihi jamia wali jamia man aanahum ala binaa ihal lazi bi fadlika bi fadlika boo jëlee baagi indi ko ci kanamu fadlu gi day doon Fallu Mbàkke ndax dégg nga li ma wax loolu garaaw na de bi fadlika binaa ihal lazi bi fadlika tala dama ni boo jëlee baawu bi fadlika teg ko ci kanamu fadlu gi day doon Fallu Mbàkke kon ndeke yoo mooy eggale jumaa ji te waxaloon na ko boppam nag de waaw dañoo wax ni bis bi ma tuddee maam Cheikh Rafal daa faste loxoy aj asamaan ne doom liir bi dina toog bay àtte liir bi dina toog bay àtte bis bi ñu ko joxee aw tur waaye may wax gaañin leen toog bay àtte nag weesuwul Cheikh Mouhamadou Moustapha ñibbi àjjana mu dal ba war a yëkkati liggéeyu jumaa ji waxal boppam ci làmmiñu boppam ni xeer wi ci njëkk mën a woon wi ci mujj maa koy teg jiite ko ba mu soob ma jiite ko ba mu soob waaw wi ci mujj maa koy teg jiite ko ba mu soob ma sama dund ngi sama loxo bi ma téye te keroog ba mu koy jiite lu mu leen wax maa fi mag maa fi raw maa fi mag maa fi raw am na it goo xam ne sax dani am na it goo xam ni sëñ Fallu Mbakke dani maay borom baraag bi fii ak yéen a ngi may gis di gis borom baraag bi bu ngeen ma noppee gis di gis doomi borom baraag bi li ma bëggoon a wax di wax ni mu ànd ak sëñ Tubaa bi sëñ Tubaa demee dafa topp sëñ Mor Moustapha toppin woo xamante si nii bu fekkoon sëñ Tubaa am na nawle sëñ Fallu sëñ Mor Moustapha doon nawle sëñ Tubaa moo amul nawle sëñ bi koo xam ni yéen a bokk at mu ngeen gane jamono yéen a bokk bis bu ngeen dal alxuraan yéen a ko mokkalandoo yéen a bindandoo ay kaami yéen a ànd tarbiyu sëñ Tubaa ci gànnaar yéen a ànd tarbiyu sëñ Tubaa ci Ceyeen yéen a ànd ak moom ci Jurbel yéen la sancalandoo ay dëkk yéen la sampalandoo ay kër Ceyeen Jolof boole ñaar ñu bokk ñaari way jur jox leen sëñ bi yooyu yëpp ngeen ànd ko sëriñ bi jóge fii nga doon premier taalibeem loolu du affaire nit sëñ Tubaa du nit programme bu programme nit bu fekkoon programme nit la borom Tubaa yor sëñ Fallu sëñ Mor Moustapha mooy premier nawleem te mooy premier taalibeem bi fi sëñ Tubaa jóge sëñ Fallu njëkk a jébbalu sëñ mooy premier taalibe sëñ Mor Moustapha loo ma sa wax sama mag ju baax ja lay wax kilifa nett li ma ne lii dama koo fekke dañoo toog ci kër gi jamono naqari ba takku sànni waa ji jot dara tàkkul ci kër gi ab camion taxaw fi yëpp dund suñ Fallu wàcc lu ci benn saako ne yóbbul leen Cheikh Moustapha Mbacké li ci des nee na keroog ñun dañ doon làqu di laaj ndax wér nga ci jël lépp yët sëñ Mor waaw wàcce benn saako pour waa kër gi am luñu barkeeloo tey mu yët sëñ Mor Moustapha dund bi macha allah camion bi dem te ki ma ko wax da koo fekkee kon kooku sëñ Mor Moustapha rek la tegoon barab te bu fekkoon affaire nawle rek la sëñ Tubaa am na nawle moom moo gën a jege sëñ Mor Moustapha ci àdduna bi ndax noo ànd seen lépp waaye gannaaw sëñ Mor Moustapha laa la wax doomi sëñ Tubaa yi nga xam ne ñoo gën a féete
Ndaw nga xam ne taawam yi ñoo leen njëkk a feeñ barke Xaadim Rasool ñoom la gënoon a naw la soxna Maymunatu mi nga xam ne ñu ngi wax 26 la gën a